bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñuy déglu te di ñu dégloo fii si Al Amal TV maa ngi sant yàlla bu baax di leen ziyaara di ñaan borom bi mu defal ñu tawfiq te defal leen ko di ñaan yàlla suñu kàddu jëriñ te defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi biir. mbokk yi école bu njëkk ba da daan defar waaye école jamono jii ñu bari si ñoom dañuy yàq suñuy doom yu góor di yàq suñuy doom yu jigéen. li ko waral nag boo ma dégloo tuuti ma wax la ko. li ko waral bokk na si jël ay jàngalekat yoo xam ne matiiruñu nga jox leen ay xale. jël ay jàngalekat yoo xam ne yaruwuñu nga jox leen ay xale. jël jàngalekat yu yeewuwut nga jox leen ay xale. jël jàngalekat yoo xam ne caay-caay dafa nekk ci ñoom mu feeñ ci seen biti di feeñ ci seen biir nga jël lu tolloog juróom fukki xale muy 50 wala nga jël juróom benn fukki xale muy 60 wala sax nga jël lu tolloog 100 xale muy téeméer nga jox ko jàngalekat boobee. élève bu amul sens ci ñoom benn nit mooy yàq téeméer wala mooy yàq 60 wala mooy yàq 20 wala mooy yàq 30. loolu benn. ñaareel bi lii waral xale yi nga xam ne ñoom ñooy yàqu ci seeni école moo xam góor moo xam jigéen mooy parents d'élèves yu bari xale yi dañ leen di nax guddi di leen nax bëccëg. ndax sa xale day xëy suba rek wékkoo saagam ne maa ngi jàngi. mën naa am sax bis boobee mu naan maa ngi jàng amul cours wala heure ba mu la tàggu amu si cours ñaari waxtu après si la am cours. fan lay dem si waxtu woowee day dem fekki moroomam boo xam ne baaxut amul ay kilifa kenn yaru ko ñu nekk di caaxaan ba doyal doog a gàddu seeni saak dem na dañuy jàngi. bokk na si xale yi nax yi ñuy nax seeni waajur. xam ngeen ne jamono jii ñu toll nii école yu bari ñu ngi grève. parents yu bari yëguñu ko ndax parents yu bari yàlla nattuwu leen ñu jàng. yàlla nattuwu leen ñu yeewu. xale boobee nag bu demee école am jàng ba 9h ñu ne dañoo grève ñu génne leen seen classe ya ñu war a wàcc 15h wala 16h waroon a ñibbi si kër gi. diggante 9h boobu ba 16h dañuy nekk si lu leen neex. moo tax léeg-léeg nga gis xale yu góor ak xale yu jigéen dajaloo si benn kër si ñoom nga xam ne amuñu kilifa amuñu dara ñu nekk fa di def ay caaxaan di ko wax di ko déglu ba keroog ñu ne wàcc jot na ñu daal di wàcc gàddu seeni saak dem. waajur wa jàpp ne élève bii kat sama doom jii kat école la jóge. loolu musiba lay jural askan wi waaye musiba lay jural xale yi. kon mbokki jurit yi école ba daan defar ndeysaan mujj na di yàq. kon li des rek mooy parents yi jël seeni responsabilité waaye directeur école yi nañu ragal yàlla. jàngalekat bi nga xam ne dañoo jël téeméeri gone 80 xale jox la ko pour nga def ci ñoom xam-xam def ci ñoom éducation mooy yar. ragalal sa boroom subhanahu wa taala te nga xam ne kenn koo yàq ëllëg yawmal qiyaamati am nga si yàq googee responsabilité boo xam ne da nga koy layoo sa kanamu yàlla subhanahu wa taala. ana nga nag nga yàq ñett wala ñeent wala fukk wala ñaar fukk wala fanweer wala juróom benn fukk wala téeméer. yàlla nu yàlla may dégg ak topp te yàlla nu yàlla sàmmal suñu njaboot defal ñu tawfiq àdduna ak àllaaxira. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.